ama yokk stress su gars yi ama yokk seen stress. Attention, les tensions montent, l'adrénaline monte ici au stade Ngalandou Diouf pour les supporters de Guy Salane. Toogatuñu taxawatuñu. Attention à ce coup franc bu duggee dina leen mbalak ba ngeen sonn. Attention, le capitaine qui va s'en charger. Coup franc à la 95e minute de jeu. Wengalu la yëkkati loxo bi talal benn ñaar doog na bal bi ci kaay wis sama ndey dugg na. Woo la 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 goal! Ay lay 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 yaakaar tas na. Yalawaan bi këpp na pour l'équipe de Guy Salane. yaa xayti yaa xayti yaa xayti yaa xayti yaa xayti yaa almalakul xayti yaa xayti bu la noos xayti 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 aljinnatul but aljinnatul goal. Aljinnatul goal de l'équipe de Médiour. Wow! Woy sama ndey. Woy yaakaar tas na. Oh! Woy sama ndey. Yalawaan bi këpp na pour Guy Salane. Yaa xayti yaa jinnatul goal. Yaa jinnatul goal de l'équipe de Médiour. Yaa lax coup franc. Yaa dindi ay lënd. Yaa équerre. Yaa égalisation. Oh yaa yaakaar tas na. C'est la fin du match.